aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi irahmani irahim wa sallallahu ala seydina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadid lisaani nawir janaani safit amaani wasid barahi iftax li al yawma bil muxtaare sayidina abwaaba xayran tajuru risqahi baana mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak seen télévision Sumo TV dellu seet nañ ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp ñu leen koy amal ki leen koy amal di Diop Fall mu dellu seeti muy ndajam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey nag ñu ñëwaat defaat ay jéego ñëwaat ci amokaat bu ñu waxee amokaat xel yépp daal di daj kenn ci ki nga xam ne kenn la ci Sumo TV di sunu sëriñ di suñu xarit di kenn ci njabootu Seexul Xadim di sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal ibnu sëriñ Subayru ibnu Maam Cerno Birahim ndaamal daaru mbokk yi tey ñu dellu siwaat fii ci amo fas yéene sekk ak sëriñ Xaadim Kamal ay waxtaan yoo xamante ni war nañ ko ubbi amale ko jotaay bi ginnaaw bi loolu ñu fàttali leen mi ngi am lu am solo loo xamante ni mi ngi koy waajal muy le 14 ak le 15 nga xam ne cant googu saa bu ñëwee àdduna wërngal këpp ñëpp di ko bàyyi xel ngir am solo bu mu am solo ci jullit yi am solo bu mu am solo ci importance mbokk taalibe yi incha allahu rabbi yooyu yëpp mu nekk ay points yoo xamante ni fas nañ ci waxtaan ak moom kooku mooy sëriñ Xaadim Mbàkke Kamal kon bu ko defee duñ guddal nuyoo bi dañuy daal di wëlbatiku rek daal koy jox nuyoom jox ko wàccuwaayam ni ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ Xaadim. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayiduna wa mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa asxaabatihi ajmain salli ala saalihi wal muslihu assaadiqu asiddiqu salaatan tuslihu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan di nuyu mboolam turux yi nekk ci réew mi yëpp tarixa yi yëpp di ñaanal ñëpp jàmm waaye di ci njiital sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général di Murit ak sëriñ Abbas Mbàkke xalifa maam Cerno Birahim borom daaru di ñaanal ñëpp jàmm di la ñaanal jàmm ak mbooleem ñi ngi seetaan masha Allah jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo yu am solo yi jàmm jooju yàlla na ko yàlla defal te defal ko képp koo xamante ni ab jullit nga te nekk ci réew mi waaye di siyaare sëriñ Muntaxa Mbàkke bu baax a baax xalifa bi di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak mbooleem xalifa général yi nga xam ne nekk nañ fi bu mel ni sëñ Xaadim kenn dootu ko présenté ci àdduna ndax ñëpp xam nañu ko ñëpp xam nañu importance bi mu am ci diina ji ñëpp xam nañ taxawaayam ci yoonu murid nga xam ne dafa créer wut ay taalibeem dëgmal ko mu ñëw di tàggat leen di leen yar ci diinay lislaam waaye di leen nàmpatal ci ki nga xam ne moom moo di Seex Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa sëñ Xaadim mu mel ni buñ bëggee tàmbale pour dugg ci waxtaan bi mu mel ni xam nañ bu baax a baax kan mooy sëriñ Xaadim xam nañ fi mu bokk xam nañ ni kenn dong moo dox digganteem ak Maam Cerno Birahim muy sëriñ Zubayru sëriñ Xaadim mën nanoo xam ban année ak ban jamono nga ñëw Ndakaaru Njaay sanc fi waaw moom day Ndakaaru de ñoo ngi fi ñëw 2005 2006 rek daanaka waaw bi ñu fi ñëwit dañ doon jàng si wàllu luxatul arabiya nga xam ne ci wàllu langue ci wàllu arab lañ doon wut si ci Ndakaaru moo ñu fi indi woon fekk booba jàng nañ liñ war a jàng ci li doomu soxna war a jàng ci alquran ba mokkal ko jàng xam-xamit ba am ca la doomi soxna yi am ca fan cay toll ñuy doog a nag ñëw fii ci école Al Azhar Cheikh Mouhamadul Mourtada doon fa jàng xarab ci wàllu luxa looloo ñu fi indi woon 2006 boobu daal lañ ñëw Ndakaaru ginnaaw bi nga ñëwee ba jàng ba noppi da ngaa wëlbatiku delluwaat fa nga cosaanoo wala da ngaa toog rek mujj sanc waaw ba ñu fi ñëwee jàng lañ war a jàng ba noppi fekk ci biir njàng mi ndax nit day boole ñaari activité jàng ak jàngale jàng ak jàngale la nga rawee ñenn ña nga leen di jàngal ña nga xam ne ñoo la raw ñu lay jàngal waaw loolu lañ boole woon jàng ak jàngale ba yàlla dogalee ñu jàng yi ba noppi ñu fekkoon booba ñu nekkoon ci njàngale xasaayit ak ci fexe ba li sëriñ bi ne waxoon ne na ngeen di yar seeni ndaw te fas yéene di leen préparer ngir ëllëg ñaan ko ci sëtam yi ne leen kat yéenay doon ñi nga xam ne yéen a yeesalaat
yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zurriyatan tayyibatan tujaddidu naja nabiyal Mustafa tajtahidu looloo waral nag ñu bokk ci sët yooyu moo waral bi nu jàngee di boole wàlla jàng mi ak di defaraare ay nit ci wàlluk li ñuy toppee Serigne Touba macha allah ba nga xamee ne nag pare nañ ci loola booba fekk amaguñ ca ndigal dañ ko doon def noonu rek ngir amuñu lu ñu def waaw waaw kon gaal ginnaaw bi kon ci nga ci am ndigalu daal di ñëw daal di sanc ci nga daal di toog Ndakaaru Njaay waaw bañ paree ca njàng ma ca arab ba laa tafaalu sayan bi xeyri isni bal isnu sartun bi xubóori shaani dara nit waru ko def ci lu tëggu ci ndigal surtout yow nga tënku ci kër wala nga tënku ci sëriñ waroo def dara lu tënkuwul lu jógewul ci sëriñ ba mu jox la ndigal nga def moo tax ñun bi nga xamee ni yàlla dogal na ñu bëgg liggéeyal Serigne Touba ba ñu demee ci Serigne Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasuul nga xam ne mooy sunu lépp ñu dem ci moom mu jox ñu ndigalul ñu yëkkati liggéey boobu tudde ko tasawudu sixaar ci loxol boppam la ko bind teg ko ci sama loxo ma teg ko ci loxol ña ma àndaloon yàlla dogal ñu tudde ko tasawudu sixaar mu tudde ko moom Serigne Saalihu yàlla dogal nag liggéey boobu nag moo mën a xiirtal fekk pare naa ca la ma doon def moo mën a xiirtal nag ci lan man awmu beneen fonction maanaam du jàngale du dem ci école di fayu du yooyu waaye dama gëm ne li may def ci àdduna te gën ne dara mënu koo yëkkatiku ba gën koo kawe mooy ginnaaw bi ma Serigne Touba boolee ci boppam ma nekkub sëtam mu boole ma ci kër goo xam ne kër googu kum ca boole am na lu mu la def loo ndax kër googu dafa wóolu borom muy maam Thierno Birahim Thierno muy loxom nday jorom isa ataka adudil kitaabi fa karimil kitaabil mataabi Thierno yaay sama loxom nday jor la ko wax mu boole ma foofa nag kon am na lu ma war a def loo man te kenn dox sama diggante ak moom muy sama baay muy sëñ Subeeru ma xam ne nag kon li gën te gën a rëy mooy defar ay nit ba ku leen gis naw leen ci loolu nag la ma Serigne Sall tuddee tasawudu sixaar bi ci laa tàmbalee di jàng ak di jàngale ba si yàgg njàng ma ba ma doon jàng jeex ma continuer di jàngale moo dox ba nag ba tey jii macha allah kon daal mën nañ daal tur bi da ngaa dem ci Serigne Saliou mu jox la ko ba pare jox la ndigalu ne ma nag liggéeyal ci sa maam te maa ngi ci ànd ak yow macha allah waaw sa diggante ak Serigne Saliou moom mu mel ni ñi la jigee astuut am na lu ma ci laajte ñu wax ma lu bari daani ma sëñ bi de boo ko bëggee nax sax boo jaaree ci Serigne Saliou sax la nga bëgg ci moom di nga ko am sa relation yow ak Serigne Saliou ci daayira boobu la jógee wala seen relation avant la woon wala nu mu demee waaw suma diggante ak moom dafa kawe xam nga nit da nga koy sopp bëgg ko te ni nga koy soppi di ko bëgg day kawe sa njort Serigne Saliou dafa jamonoonteeg ñun ñu doon ay ndaw ñu gis ni muy doxee ci kër Serigne Touba ci defar ay ndaw ndax dafa ne Serigne Touba jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nga defoon ca mag ña loolee nag ñu gis ko ci moom ñu xam ne ñu nit nañ ko dimbale ci ndaw ñi ndax kat ndaway defar ndaw macha allah waaw ñu bëgg ko dimbale ci ndaw ñi nag moo tax ñu jël engagement boobu moom mu tudde ñu tasawudu sixaar boo ko xoolee mooy yóbbulu ndaw lay firi yóbbulu ndaw ñi ilal jinaanillaahi sil anhaari xasida Sëñ Tuubaa gum bind la pour préparation xale yi ci biir xasida ga ma ngi ci wax lu bëree bëri yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wastaxilu bil ulumi fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majalisi saxaawa yéen ndaw ñi na ngeen soxloo ak njub te na ngeen soxloo wattu alxuraan te di ko jàng te na ngeen fas yéene it moytu jataay yi nga xam ne boo leen fa toogee doo leen fa dégg dara lu leen di jariñ na ngeen fa toog bu leen fa toog na ngeen dem ci jataay yi nga xam ne boo leen fa toogee da ngeen dégg lu leen delloo ca yàlla te dee mën a teg ci yoonu jub wala simu man laa yasaalu abida li rabbihi ila udahu xaayida na ngeen dem taqoo koo xam ne jaamukatub yàlla la ngir mu xiirta leen ci jaamu yàlla ndax nit kat bu àndee koo xam ne nii bokkut ak ñoom jëm-jëm fa mu jëm rek fa la koy jëmee waaw moo tax Sëñ Touba digal ñu tasawudu sixaar boobu nag ma lay wax fa la ko Sëñ Touba bind kon nag Sëñ Saliou sama digganteeg moom daa raw ay daayira daa raw yooyu waaw dafa nekk ci diggante baay ak doom nekk ci diggante sëriñ akub taalibe macha allah waaw macha allah tubaarkalla mu mel ni ñoo ko déggandoo mu mel ni Serigne Saliou dañuy sëriñ bi jox ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñi donte yelloo ma ko sax ma barkeeloo ko yaa nga bokk ci ndaw ñooñu ba pare wëlbatikuwaat di ko jàppale ci ndaw ñi Sëñ Xaadim ak ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo ko jublu ñëw ci ñoom
yaakaar ko àdduna yaakaar ko àllaaxira di déglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem digganteem ak moom ak ndaw ñooñu nu mu demee. waaw ndaw ñooñu day mooy responsabilité bi ma sëñ Touba dénk rek mooy bi may sant Mbàkke xaw ma woon ne Mbàkke laay sant ndax damaa judd rek màgg ñu ne ma Mbàkke nga sant sañ nangam Mbàkke mooy sa baay nangam ak nangam keneen judd na sant Jóob keneen judd sant Njaay ku ci ne na nga sant préparé woo sa bopp kon nag bu ma juddoo sant Mbàkke nag ab soññe la pour wax la ne la am nga responsabilité boo war a def sa maam bu ne la sa maam gaynde la su fekkente ne mënoo nekk gaynde it xonqali bët war na la moo tax nag diggante boobu nag ci ndaw ñi ma ciy taxool damay fas yéene ñu mel ni ma war a mel ni ma mel ma melal leen ko ndax man bugguma sama taalib wala ku ma yaakaar ni sama doom war a mel sama doom ni mu war a mel noonu laa bëgg sama taalib bi mel ni waaye bëgguma sama taalib bi ma yàq jëmmam ba ku ko gis xeeb ko ba noppi sama doom ku ko gis naw ko déedéet ndax ñoom kat ñooy doomi xol yi doomi deret nag dafa am ak doomi xol te gisoo fenn fu ñuy mayee xol waaye fu ñuy mayee deret gis nga ko fa te kon doomi xol moo gën a jege borom kon ñoom li ne ci man rek moo ne ci ñoom ku ma ci taxool it li ne ci man rek laay def ci yow mooy nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey fonk say waajur te loo am mu doy la macha allah loolu ci loolu laa nekk jërëjëf ci leeral yu am solo yi mu mel ni xol comme fi nga tëjee noonu rek fa laay ñëw mu mel ni xol dafa am importance ci doomu aadama kon donc bu ko nit yëkkatee jox la ko rawatina mu ñëw sukk ci say óom ni la aslamtu nafsi ak aslamtu nafsi ni mu fooree jox naa la sama bakkan àdduna ak àllaaxira ñu gis ni bari na léegi ay sëriñ soo xamante ni ñi ngi ci réew mi di jéem a wommatlu ay taalibe ngir ñu ñëw ci ñoom te yoonu siraatal mustaqim sax ñoom ci seen jëm bopp sax tënni leen mënuñu faa teg seen bopp sëriñ soosu nan nga yan kàddu nga leen di jox. waaw xam nga ku defaruwul maanaam ku defaruwul nu muy defaree ku defaruwul du defaru xam nga bari na ay sëriñ yomb na sëriñ da nga fi dégg sëriñu ñaankat da nga fi dégg sëriñu waaye sëriñ bi nga xam ne nii mooy cheikhu murabbi nga xam ne moom amul ak affaire ak matière bi yaram bi moom dafa amal affaire ak am bi muy ruux gi nag ruux gi moom la war a jël defar ko nga xam ne kon sëriñ bi mooy médecin bi taalibe bi mooy malade bi nag bu ñëwee dafa feebar bi mu feebar nag du feebar boo xam ne dañ naan ko feebar bi mu feebar nday mënu koo faj bàyyi mënu koo faj déedéet ndax feebar boobu du lu bàyyi di faj du nday di faj sëriñ bi nga xam ne moom moo xam ruux xam nan ban comprimé la koy jox ba mu naan ko ba tax roo gi dellu siwaat fa mu nekkoon mu am ci ñoo xam dañ leen di entrer ci hôpital bi téye leen ci am ñoo xam ne dañuy ñëw ñu xool seen yaram ne leen mën ngeen dellu seeni kër ñooñee mooy taalibe yi ñëw di nuyu sëñ bi mu leen di wax ñetti baat ak ñeenti baat ñu delluwaat seeni kër ñibbi seeni baay ak seeni waajur bokkut ak taalib bi nga xam dafa ñëw nag malade boo xam ne faw ñu enteré ko mooy ki nga xam da nga koy téye ci kër gi tarbi ko mooy li ñuy wax daara yi tarbiya nga xam ne damaa dem ca daara ji sëñ bi téema kooku moom dañ koy entré internet dañ koy téye ci biir kër gi kooku nag sëñ tu gunge sëñ tu dem ndaxte kooku malade du gunge da nga koy téye def ci moom li nga war a def ci moom ba mu wér muy doog a dellu ci ay mbokkam nga xam ne nag léegi day jël si rendez-vous comme ni ku njëkk daan jël si rendez-vous léegi nag bu fekkente ne xàmmewoo ci benn ruu nag yow li la neex rek mooy sëriñ bi dama neex ci wàllu comportement am wala sëñ bi damaa neex ci wàllu oto bi muy war wala kër gi muy dugg wala yooyu yow loolu du am solo ndax sëñ bi nu mu mel rek ay yéreel da koy summi sëñ bi nu mu mel rek ci wàllu taar ak yu mel noonu day mujj sëñ bi day ràpp rek ndax yooyu amul sens yi am sens mooy xol du ràpp nit lu mu ñaaw ga fa lay resté waaye nit lu mu rafet te ñaaw ga la jëm waaw léegi nag kon booy topp sëriñ bi da ngay xam ni ngay toppee sëñ bi lan moo la fa andi li la fa andi nag mooy yàlla na nga fa jéem a jeex yàlla rek moom tamit mu xam ne yàllaa la fi andi mu bañ laa jariñoo ndax sëriñ su bëri dañuy womat seeni taalibe di leen jay ñu leen di jay ñuy jayante rek loolu nag mooy dag bi ak buur bi rek
léegi nag bu fekkente ne dag ak buur la jayante la après yomal xiyaam nag jayante fay mujj rek yomal xiyaam ngeen amante bopp téyante ay téere baat xeex rek fay mujj waaye bu fekkee li la indi ci sëriñ bi mooy yàlla sëñ bi teg la ci yoonu yàlla wax la ni yàlla ni ñu koy jaamoo sëriñ bi wàcc na yaa ci des waaw su ko defee nag man Xaadim man fi ma doon laa lay bëgg a wax mooy man ku ma àndal rek damaa bëgg rek fa ma tegu nga tegu fa dinaa fas yéene daal ba lépp luy rusloo ab jaam ci sama taalibe muy rusloo Xaadim Mbàkke mu koy rusloo man dinaa fas yéene loolu du ma ca nekk waaw dinaa fas yéene it ba boo àndeek man boo nekku ci njub it dinaa la ko wax amul kenn ku ma ci ragal ndax kenn joxuma ci lu may faye appartement kenn joxuma ci essence bu may def sama oto kenn joxuma ci yére bu may sol la may am maa koy liggéeyal sama bopp ndax man damay liggéey macha allah yaa ngi dégg la ci des mooy képp koo xam ne nag jàdd nga ma teg la ci yoon woowa macha allah waaw nga xam ne nag nit boo yaakaarul ci moom dara lu ak njub war a wax dëgg yàlla waroo koo nax waroo koo jay donc war a wax dëgg macha allah kon daal li ñu mën a dégg ci wax ji daal comme ni nga ko décortiquer rek leeral ko muy malade bi nga xam ne dafa feebar dem hôpital ñu téye ko ak malade bi nga xam ne dafa feebar ah ñëw jël rendez-vous delluwaat macha allah tabarakallah mu mel ni kër suñu Xaadim boo ñëwee di nga fi gis loolu am na ñoo xam ci kër gi la nekk am ñoo xamante ni dañuy ñëw di dem fii sax du hôpital bi daara jaay hôpital bi fii sëñ bi nopp loola waaye daara ja ma nga fële ca ginnaaw boo demoon da nga fa fekk ay malade yu ma fa téye daa mel ni sëriñ bi kon moom bari na daara daara yi bëri na hôpital yi dafa bëri hôpital Dalal Jàmm hôpital Abbas Ndao hôpital nangam noonu la mel sëñ bi nag dafa ami daara benn baraag daara gàddaay daara waaye daara yi yëpp nag ku dem ba feebar ba të rek laa fay téye pour du feebaru yaram de ay feebaru rabak ay feebaru siburu déedéet feebaru ruugu yàqu nga xam ne doo bëggatee jaamu yàlla koo romb jël alalam koo romb bëgg a jël paaka dëbb ko jël lam yor feebar boobu gën a garaaw léegi nag kooku laay jàpp nag traité ko di ko traité ba mujj bu gisatee poset bu wadd sax mu dabi borom mujj fu mu dégg allahu akbar te jàkka ja mu dem jàpp julli looloo gën a garaaw masha Allah barakallah mu mel ni yor naa fi benn ruubu yàqu xam naa mi ngi ci ginnaaw benn caméraman la bu ruubam yàqu xam naa ne faa ma womatal la ko andi ko mbokk yi kon ñoo ko déggandoo ba tey ñi ngi fii ci amoo ñëw seet si Serigne Khadim Mbacke Kamal mu mel ni Serigne bi am nga loo daan def muy cant gi nga xam ni àdduna wërngal këpp ñëpp xam nañ ko xam naa ci kanam tuuti dinañ ci ñëw dugg ci sa digganteeg Cheikh Ibra sa digganteeg Serigne Saliou sa digganteeg Mame Thierno sa digganteeg Serigne bu mag bi dinañ ci dugg waaye damaa bëgg ñu xoole ji importance wu cantuk daaw gi dafa amoon ci mbooloo ni mu takkoo woon ni mu baree woon nga ñamal ma ci tuuti rek Cheikh bu ko defee ñu xool ko ñu xam ne ren moom war a dàq parce que Serigne bi nee na ren moom mi ngi ci waajal yu baree bari yoo xamante ni Bamba jar naa wane ay yeneen ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir incha allah ñamal ma ci tuuti rek du yàgg bu ko defee ñu daal di dellu si waat ci plateau bi continuer waxtaan bi incha allahu rabbi mooy rahmatan lil alamin jàmbaar ja Sëriñ Saaliw yaakaari jaam ñi dem na tey kadaa yaram mbindeefi tey kadaa gindi mbindeefi tey kooko di Sëriñ Saaliw ولسوايا ساقه تنفسا إلى سوا وين دحاء الموت نحن نفس كلها بصوت لم تنحني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوت موت الذين كابدون بدلوا في جيجاواي kenn ku nekk boo sañoon def ko bi tantré na lool waaye Serigne Khadim Mbacke wax naa la tey ci suba nee naa la mënees naa luye ay sées mënees naa luye base waaye ay nit kenn mënu ko luye. te yi nga xam ne ñoo samoo di seetaan seen Sumo TV religieux tey mu mel ni ñu ngi ci diwaan bi nga xam ne nii mooy amokat tey ñu ñëw seet fi ki nga xam ne nii mooy Serigne Khadim Mbacke Kamal borom le 22 ak le 23 ku ne xam na ni nag tey mooy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñëw fekk fi waa kër Cheikh Ibrahima Fall. mu mel ni ñoom it ñu ñëw indi li nga xam ne nii mooy seen xewal ngir siyaare ko ku tedd ki di Serigne Khadim Mbacke Kamal kii moo taxawal ku ne xam na ni mooy Serigne Babacar nekk porte parole ki nga xam ne nii mooy kilifa gi di sëtu Cheikh Ibrahima Fall am la ilaha illallah
يا نبي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله balay sax lii lépp moom la ak Sëriñ Tuubaa waaw dañ koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ak tawféex ba yen bi nga xamante ni moom la ko maamam borom daaru yen mu oyof toll ci kawam loolu lañ koy ñaanal balay sax amuñu fayam mënuñu dara xamuñu dara nag lépp moom la balay sa guddal fan balay sa guddal fan mu mel ni tey moo nekk 10e édition Serigne Khadim di taxawal lii guddi maam Cheikh Ibrahima Fall mu mel ne bari na yu ngeen ci fekke yi ngeen daan fekke ak yi tey lan mooy utale bi ak tamit mbokku taalibe yi nga xam ne nii bu ngeen di sikkar ñoom li ñuy yëg ndax yéen sikkaru ñuy sikkar di tudd kalimatu laa ilaha illallah moom ngeen di yëg wala soxna naa Bamba Kamal yàlla rek a fi nekk te ku fi nekk yi toog fi déglu ko kon la ca des may ñaan rek ñëpp am jàmm ñëpp am tawféex di ñaanal soxna Baali Mbàkke soxna Assu Mbàkke moom sëñ Subayru soxna Baalim sëñ Subayru soxna Assum sëñ Subayru ñaari Assu Mbàkke yëpp di ñaanal soxna Sooda Mbàkkeem sëñ Subayru ñoo ngi ci baas bi di ñaanal soxna Mbàkke moom sëñ Subayru di ñaanal maam Daba Buso maam Daba Buso moo xam ne yaayam soxna Daba Mbàkke borom daaru soxna Daba ak sëñ Subayru ñoo bokk lépp. ok jërëjëf waa Régis ci élément yu am solo yi nga xam ni indil ngeen ñu ko ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm tubaarkalla ku nekk gis ngeen élément yi nga xam ni jaar na fi ci li nga xam ni moo xewoon daaw bis bi xoolal ko ni mu jéggee dayoo rek sëriñ bi ren nga ni bis bi ni mu meloon daaw bu ren bi moo nar a gën a kawe tubaarkalla macha allah yëf sëriñ bi moo demee noonu mais kii lii ku xool image yi ni mu mel xool mbooloo mi ni mu baree sëriñ bi dong est-ce que moo ciy jëf wala est-ce que am na ñu la ciy jàppale maanaam ñi nga xam ni ñoom ñoo yor wàllum àdduna te mu tudd leen ay politiciens wala ñi nga xam ñoo nekk ci gox goxaat yi te nekk ci gouvernement bi est-ce que ñu ngi jàpp ci li nga xam ni moom ngay defal Serigne Saliou. waaw ñun dey fi ñu ne loo fa gis rek nu mu taaru ak loo fa gis lu la ca yéem rek Serigne Touba la. Serigne Touba la ñu tàmbalee ci Serigne Touba la ñu yem bu dee wàllu jàppale. ñii nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel te ñuy samay mbokki taalibe ndax man amuma taalibe Sëñ Tuubaa rek am taalibe ndax ñun ay taalibe lañ ñoom ñi yàlla booleel ma doon seen jëwriñ ci kër Sëñ Tuubaa ñoom ñoo ko fa def bu dee naga bu dee gileema bu dee baasa bu dee rajo bu dee lu mën a doon rek ñoom ñoo ko ca def ndax ñoom ñooy dajale seen alal def ko ci ak man la ma am ñu boole ko ci amuñu kenn ku nu wékk lu toll ne bënu puso muy nitu àdduna ñu wekk la ci dara loo xam ne day naan bu munta ñàkk maanaam boo ko deful mu mën a ñàkk déedéet dañuy pare ba pare ku ñëw fekk nu ci
waaw dañuy pare sunu lépp ku ñëwit fekk nu ca ku ñëwut it ñoo nga ca incha allah waaw ñun sunuy mbir tënkuñu ko ci politicien ak ay dembassin ñooñu suñu yoon nekku ci loolu waaw ñooñu luñ yor dañ koy xuuxalaate rek gis nga bëri na ci sëriñ soo xam ne la tax mënutuñu yër buntu asamaan yi gaa yooyu la de gis nga gaa yooyu seen ngooñ moomu képp kun ko xont da nga bëgg a yër bunti asamaan yi mu tëla ndax riba képp la Tubarkalla mu mel ni point boobu sax bëggoon naa cee dugg léegi ndax da ngay gis sëriñ su bari ñoo xamante ni buñ toogee buñ waree def cérémonie wala ñu war a def seen i cant war a def seen i jàng lu mel ni cérémonie da ngay gis ni ñuy tàggee politiciens yi ak ni ñu leen tegee ci kaw lan moo waral loolu Serigne Khadim moom dafa amut ak relation ak politiciens yi wala dafa bëggut a amatuk ñoom relation wala nan la demee ak ci digganteem ak moom politiciens yi wala nitu àdduna am naa ñoom relation de relation ak xaritoo ndax ay personnes laa leen jàppee comme doomi aadama yëpp waaw mais nit xanaa boo xaritoo ak moom booy def dara dina si jàpp waaye déglu xam nga jàpp luñ la jàppaloo ak luñ la jàppaloowul dafa am loo xam ne buñ la ci jàppaloo da nga cay jàpp buñ la ci jàppaloowul nag loo cay def rek yaa ko defal sa bopp kon yow jàppaloo woo leen ci bis bi nga xam ne moom ngay defal sa maam déedéet du ma ci wax kenn invitation soutien dimbale ma amul ci kenn ku ma ko ci wax dem leen laaj leen la ca des mooy man Khadim Mbacké bokkuma ci sëriñ si nga xam ne damay daw topp ci ginnaaw politicien du am li ma sëñ Touba defal dafa doy xam koo xam ne yow sëñ bi nga juddoo ba màgg sañi jaay ñoo xam ne dañoo bijaaw di toog ci suuf di la sujjootal say moroomi baay di toog ci suuf di la raamal gone yi maaseeg yow ku la ci xool di jooy koo ci yónni mu daw boo yónnee sa moroomu baay mu daw lijjanti loolu sa moroomu yaay nga yónni ko mu daw lu waay gis mu rafet mu jàpp ne yaa ci gën a yey mu jox la ku mu dégg nga wax ci yow lu ñaaw mu xeex ak yow nar a rayanteeg moom waaye sëñ bi lii bu la ko sëñ Touba defalee nga xam ne amul folliku ancien Mbàkke doo ko dégg ancien ministre ak ancien président ak ancien rek ngay dégg waaye ancien Mbàkke doo ko dégg ancien sisi doo ko dégg xam nga lu tax li leen seen maam yi defal a tax boo faatoo sëñ bi ñu ñëw sa barab xam nga doo nangooti xaalis waaye dañuy ñëw sa barab sax di fa sànniwaat xaalis seetlu nga lool waaye léegi noonu bu la ko sëñ bi defalee nag ngay toppaat nga teg lépp loolu fee topp ci ñii di yàppare waaye yow sëñ bi jéppi nga sa bopp ba pare man na Xaadim defuma loolu waaw mais ñoom dañ cee am pas de responsabilité bi ñu ci am mooy da ngay nekk ci gox yow yaa war a yilif waa gox ba yaa fa teewal waa gox ba ci wàllum gouvernement kon xale yi war ngaa xam ci li ñuy dox lamp yi war naa leer pour agresseurs yi fa nekk léegi nag benn sëriñ Khadim Mbacké Kamal daal di jógee ca àll ba daal di ñëw ci gox bi daal di ñëw si sa biir njaboot fekk leen ñu dëng mu jël leen teg leen ci siraatal mustaqiim teg leen ci yoon fexe ba leeral koñ ba mu leer kon donc yow bi nga xam ne yaa fa nekkal àdduna kon donc war ngaa gestu sëriñ Khadim Kamal moom foofu laa bëgg ñu waaw léegi ñoom jagam gestu wuñ ma waaw ma gestu sama bopp xam nga gestu bi mooy lan ñoom wax dëgg yàlla maa ngi sant Aliou Sall mii nekk maire Guédiawaye maa ngi sant it ministre Bamba Kane di sant ñu bëri nag ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñoom ak xale yi ay wëllëre lañ dañuy jëflante Aliou Sall sama xarit la ministre Bamba Kane sama xarit la ñeneen ak ñeneen samay xarit lañ waaye nag xaritoo gi mooy da ngay ñëw ma ñaanal la ca la nga bëgg waaye nag man du ma la diis dara lu ma bëgg doo ca dem kenn mën a sëñ Xaadim demande na ma kër wala nga dem ne sëñ Xaadim demande na ma oto wala nga dem sëñ Xaadim demande na ma passeport diplomate doo ko dégg waaw fi ma nekk daal xam nga lu mu doon mooy lu waaye xool ba mu neex la xam ne lii jekk na ci sëriñ Xaadim nga yët ko mu jël ko téye ko bokk kook taalibe yi ndax man leen rek ma ñor man fi mu toll leen rek ma ñor mooy ku ma dimbaleel sama mbooloo mi ni taalibe yi nga xam ne boo ma doon jox oto bi gën a rafet ci oto yi def ko loo xam ne ñoom ñu mën caa liggéey ndax récupérer nit ci mbedd mi mu daan yor paaka di agressé nga récupérer ko ba noppi téye ko defar ko ba mu baax ba noppi nag amul lu mu liggéey loolu fa metti kon nag ñooñee ñuy récupérer di leen defar ba mu baax na gouvernement bi jóg
jàppale leen ñu am ay liggéey ay xëy loolu dong moo ma ci ñor man Xaadim Mbàkke lu ma waaye war a jox nag nga joxal ma ko ñooñu moo ma ko gënal barakallah kon dégg nga ko kon ñoo ko déggandoo kon ñu ngi lancé message bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gouvernement bi suñu Xaadim mu mel ni ñi mu defar ci Sénégal wala ci àdduna bari nan trop mu mel ni ci Sénégal nga yebgum xam naa ni waxtaan bi li ma bëgg ñu dugg ci sax muy wàllu Sénégal dugg na Europe ci laa bëgg a ñëw foofu laa point boobu laa bëgg a ñëw xam naa li ñu dese ci waxtu bariwul yenn bari yi te bëgg naa ñu tënk dugg ci ay quelques points yoo xam te ni yu am solo la mu mel ni yaa ngi Sénégal yam nga Sénégal maanaam ci li leen gis ñun ndax ñun demagun Europe pour ñëw fekk la maanaam Sénégal la say mbir yam wala yaa ngi dem Europe pour fekk fa yeneen ruu yoo xamante ni dañoo feebar pour nga defar leen fii laa toog di connecté ak ñoom di connecté ak waa Europe waaw te demagoo Europe fii laa toog di connecté ak ñoom daal ndax fii daal laa toog li war ca ñoom maa ngi koy def ci ñoom te am naa fa ay daayira France Italie Espagne mais suñu Xaadim est-ce que mas naa jógee Sénégal dem France wala Italie waaw loolu maa parewut man bu ma neexee suba ma dem waaye maa parewut ci yooyu dafa am lu may liggéey te pareegu ma ci mais ñoom nan nga leen ñoom nan la ma nekkee Espagne nga nekk Sénégal nga leen di defar ñoom mënoo defar fii nit ba mu jag ankay mu tukki waaw moom la nga def ci moom mu def ko ca ñooña masha Allah loolu daal mooy connexion bi tubaarkàlla mbokk yi ñoo ko déggandoo tey ngir suñu Xaadim Kamal de tubaarkàlla kon daal Espagne Italie France ay jigéen yu daan sol tubéy daan soli body di dem ci boîte yi daan def loo xam ne kenn xamu ko defar nañ leen ba nga xam ne waxtu du leen raw ñuy sikkar turu yàlla tey liggéey di jaamu yàlla masha Allah boo demee Europe fekk ko fa ma Xaadim Mbàkke maa ko fa def tubaarkàlla waaw mu mel ni léegi Bamba jar naa wane bii lan moo tey nga jël ko yóbbu ko Europe ñu dem wane ji foofu Bamba danañ ko defi moo tax ma ne la bisa ngi jot ci bis yi incha allah loolu ci suñ kanam la nekk kon jeex ndax man su may tukkiwuma tukkib dem fa di wër man képp bu ma neexoon def ko suba su ma neexoon suba ma defi loolu ndax loolu yomb na bunt yi yomb na ma waaye bu may dem man damaa bëgg mission bi ne fii ñii ngay gis ñuy Bamba jar na wane Bamba jar na leeral laay bëgg di àndal pour ñoom ñu dem Europe tasaare fa liggéeyub Serigne Touba ci tournée yi ñuy def incha allahu rabbi ñibbi si waat Sénégal. maanaam kon loolu yaa ngi ci projet yooyu daal pour bëgg koo def. ñoo ngi ci loolu commencé nañ ko sax ñoo ngi tàmbali di ci dox. incha allahu rabbi kon yaa ngi ci yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam mu mel ni xam naa ne bu ñu toppee question yooyu ak point yooyu duñ ci gaaw a jóg te bëgg naa ñu dugg ci li nga xam ni moom mooy cant gi nga xam ni moom la ñuy waajal. mu mel ni la 14 la 15 décembre lan moo war a xew. la 14 ak la 15 décembre day mooy 14 mooy sant Serigne Touba buntam bii di Cheikh Ibrahima Fall Lamp. la 15 mooy sant Serigne Saliou delloo njukkal maam Thierno. barkalla léegi ñu jëkkee ci la 14 bi kon léegi la 14 sa diggante yow ak Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina nu mu demee ba nga jël bis boobu daal ko koy jagleel muy santu Cheikh Ibrahima. comme ni mu demee ci yow rek Cheikh Ibrahima kat Cheikh Ibrahima ñëpp la ku di murit maam Cheikh ay buntu yoonu mi. murit yi yëpp taalibe yëpp ci Cheikh Rafal la ñuy roy ak taalibe ndax ni mu doon toppi sëñ Touba noonu la ñëpp war a toppi sëñ Touba. ci bëgg sëñ Touba. ci doyloo Serigne Touba lu mu am jox Serigne Touba tey déglu Serigne Touba te musta muy déglu Serigne Touba. macha allah moo tax nag képp ku di murit da ngay roy Cheikh Ibra ci loolu ba boo ko santul goree di nga ndax mbàkki yëpp buñ leen di raamal Cheikh Ibra Fall a tax. barkalla buñ leen di joxe addiye Cheikh Ibra Fall a tax. wallaay ndeysaan buñ leen wormaalee Cheikh Ibra Fall a tax kon kuy def dara war nga caa dugal Cheikh Ibra. barkalla moo tax may ubbee Cheikh Ibra nag daal di jàll ci sëñ Touba. waaw tubarkalla yaay ñag bi Seexu Bamba ñag murid yi waaju la ñag yàq yaa moom ruu yi wallaay tubarkalla kon ndeysaan comme ni ko waxee kon nit mënul dugg ci sëñ Touba kon te jaaru ci Cheikh Ibra wallaay bisub Cheikh Ibra Fall bi nan nga koy waajee ak lan mooy programme bi. xam nga bëri lu yàqute dañ naan dañuy mbubboo ak Mbaye Fall da ngay romb fii nit koo xam ne da nga koy yërëm lool muy tooñ maam Cheikh ci meloom ak ci jëfam di tuddoo baatu Baye Fall ñii ay Baye Fall lañ ñii dañuy zikar dañuy tudd yàlla dañuy tëgg xiin barkalla waaye boo leen gisee da ngay jàpp ne ñoom ak ñëpp a yem te fekk ne ñoom kat ay góor yàlla pire ngi macha allah dañuy tudd yàlla li mu tudd yàlla lañ yor li mu basmala di tudd yàlla di tudd yàlla ci nañ koy tuddee di ko yëg di ko xam macha allah waaye yàlla xam na ne léegi nag la 14 boobu dañuy jóg nag ngir defaraat jàngalewaat ci biir la 14 bi nan la ab Baye Fall war a doxee nan la ñu war a toppe Cheikh Ibra ak nan la ñu war a toppe Sëñ Touba loolee moom lay 14 bi waaye nag suba gi dañ ciy maye deret ci suba si waaw don de sang bi waaw don de sang lañ ciy def bu noppaloo ba ca ngoon ga ñu daal di dugg ci baas bi nag def guddi maam Cheikh gi nag sëñ Amdi Fall laa ko tuddee sëñ Amdi Khady Fall sëñ Amdi Fall waaw sëñ Amdi Fall moomu nag moom lañ ko dara jaale
ak ku ñuy wax soxna Kiné Fall. soxna Kiné Fall doomi Sëñ Abdourahim Fall la mu maam Cheikh Ibrahima Sëñ Abdourahim Fall. waaw waaye noonu dañ ko defee jigéen koo xam ne maam Cheikh ay maamam ak ku góor koo xam ne maam Cheikh ay maamam ñoom lañ ko dara jaale. macha allah waaw bu defee nag bisu cant gi nag la 15. la 15 boobu nag bu nu xëyee dañuy def journée xasida. journée xasida boo xam ne dañuy woo jànkati xasida yi ñëpp. ñu tàmbalee 9h ba 1h. ba 2h ñu jàng xasida. di ko durus di ko yëkkati. macha allah bis bi suba gi dañuy def maanaam dañuy jël xale yu ndaw yi. ñi nga xam dugg ñu néegub góor. ñu dugal leen néegub góor lu toll ci juróom-ñetti fukki xale ak juróom. def ko addiyee Serigne Saliou ndax ndem xale yi moom moo doon cëram. waaw kay buñ loolu jàllee nag ñu def ma def consultation gratuite boo xam ne dañuy maye ay consultation yoo xam ne ku ñëw da ngay faju te doo fay dara ñu wàllu cancer yi nga xam day am ci nit ki yu mel noonu ak yooyu bu ñu paree jëlal la engagement nag bu cant gi jàllee ñu lay faj ba keroog ngay wér te doo fay dërëm. macha allah waaw maye ci ay dons yoo xam ne wàllu puus-puus yi pour ñi nga xam ne nii dañoo am laago tànk te mënuñoo dox. waaw dañ leen di may ay puus-puus. ak ay beeke yoo xam ne dañ koy mayaale ñi nga xam ne tamit dañoo yor laago tànk. loolu lañ bëgg a def ci bis boobu incha allah rabbi def ko addee Serigne Saliou Mbacké Khadim Rasoul. sunu paree nag ba ca 4h ba. la ñuy def nag marche bu mag boo xam ne du marche ñaxtu. du marche ñaxtu de. di ñaxtu nii déedéet ñun du ñaxtu la bi kasirati maanaam laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan duñu jàmbat ñun bu nu amee bu nu ñàkkee ni ñuy gisee rek noonu la ñuy gisee marche boobu nag dañ koy tuddee Bamba jar na wane Bamba jar na leeral muy Bamba jar na wane ngir nit ñi am na ñoo xam ne fi mu toll nii niñ leen di waxee sëñ Touba ak ni ñuy gisee mooy tax ñuy am xam naa sëñ Khadim foofu laa lay dogee sax tuuti mu mel ni comme point boobu nga wax mi nga xam ni mooy sëriñ si nga xam ne nan laa ko mën a tuddee sax fi nga daanalee léegi ci nan laa ko mën a tuddee sax waay Bamba jar na wane tubaarkalla mooy si njàngalem sëriñ bi ci njàngalem sëriñ bi nga xam ne mooy ni nga xam ne moom nga bëggee ñu jàngalee ko sëriñ bi wax ko nit ba mu mën koo dégg xam kan mooy Seexul Xadim ndax Seexul Xadim boo jàngalee am bindam piir kat ki ko war a dégg bu ko déggee dina bëgg Sëriñ Tuubaa loolu amul sax bilaa mën naa yi danoo gis nag léegi waxtaankat yi ak ñeneen ñi nga xam ne danoo jokk ci sëriñ bi dañuy waxtaane noo xamante ni jaaduwut Sëriñ Tuubaa moo demoon géej Sëriñ Tuubaa moo julli bureau ba fa Ndar moo def lii te Sëriñ Tuubaa lam def ci ay kéemaan sax ëpp na loolu est-ce que jotul tamit ñu indilaat bi yeneen njàngaleem Sëriñ Tuubaa yoo xamante ni dina tax ñi ñi bëgg ko karaamati xattul yaddi la wax moo ko waxal boppam sama karaama samay tedd nga mi ngi ci sama loxo bii ma bind ko ci téere yi képp koo xam ne réere nga sëñ Touba suñ la ko jàngalee ci téere yi da nga xam kuy sëñ Touba ak fa mu tegu tànk ay wax nag mooy xuraafaat yi am muy wax joo xam ne buñ ko toppee duñ ko gis mu nekk fenn nga xam ne ku ko dégg da ngay bañ jaamu yàlla ndax murid yu bëri tey jii koo ca gis mu du nangoo julli du nangoo def dara sàggane diineem boo waxee mu ne la man sëñ Touba yóbbu nañu àjjana ba noppi déedéet sëñ Touba nee na képp koo xam ne nanguwoo jaamu yàlla defoo la war ci diine soo ma mbubboo it sa bopp doo nga ànd ba àndoog man léegi nag sëriñ Touba moomu nag ñu war a wane wan ko nit ñi ci mbind leeral sëriñ Touba ci doxinam nam daan doxe ak fam daan doxal mag ñi ñu jëm fa buñ ko defee rek incha allah lu bëri dina changé moo tax Bamba jar na wane Bamba jar na leeral mu andi ko ngir marche boo xam ne ñëpp dañuy am melokaan wu mel ci sell ci melokaan wu rafet ñu ànd nag dox nag di tudd baatu sant Serigne Touba di wër nag géejawaay incha allah 16h ba 18h 19h incha allah ñu wàññeeku bu nu paree nag daal di jublu ci baas bi muy cant gi bu reeree ba noppi nag daal di dugg ci baas bi mbokki Serigne Seck mbokki àdduna beeg ñëpp ñëw jàngkati xasida yi waxtaankat yi ñu ñëw mën a def li ñu war a def ñoom waaw bu ñu ko defee ba nga xam ne discours yi tàmbali na ñu daal di sant waxtaan ak ñëpp bu ko defee nag ñaanal mbooloo mi nag incha allahu rabbi ba déwén ak jàmm te yàlla fekkal ñu ko yàlla defal ñu ci jàmm noonu daal la amiin mbokk yi kon ñoo ko déggandoo mu mel ni cant gu mel ni jafe naa gis dama dalay demi cant ba tey lii sëriñ bi lim ni moo war a am ci cant gi jafe na ci cant gooy dem di ko gis ndax cant gooy dem ñu may la ay ñu defa ay doole sax di dimbali ñi nga xam ne ay waayal yaago lan ci ànd ci beeke ak ci puus ak jël ay xale yoo xam ne xale yu ndaw lu di leen dugal néegu góor kon yaakaar naa lii kot
wax dëgg yàlla Serigne Khadim Kamal di ko def mi ngi ciy bay waaram mi ngi doxin maamam kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal mu àggale ko ak jàmm la 14 ak la 15 ak Sumo TV incha allahu rabbi ñoo leen fay nekkal 14 15 wane lépp Cheikh Sumo dina ko waajal ak équipe Sumo TV bi yëpp ñoom Kiya ñoom ñëpp ñu ngi waajal incha allahu rabbi bu ko defee ñu dugg ci ruq-ruqaat yi def ay surprise yoo xamante ni bu ko sëriñ bi seetaanee sax dina ko jaaxal incha allahu rabbi soxna Ngoone ñu ngi lay nuyu kon donc sëriñ bi xam naa ñu ngi ci pandaw émission bi léegi bu ko defee da ngay joxe sa dernier kàddu léegi santati yàlla sama borom leen santati ndax yéen kat wax dëgg yàlla man awma seen fay ndax Sumo man damaa gis ne ñoom wax dëgg yàlla dañ fay nekkal diine te télé bu war a génn la ci àdduna bi ñëpp gis ko te incha allah rabbi dana tas àdduna dana tas àdduna ñëpp danañ ko yëg nii ñu koy defee danañ ko defee France defee ko Italie defee ko fu ne ngeen fekk ma fa di ko jël waaw loolu maa leen ko wax man Khadim Mbacke waaw foo leen bëgg a àgg daal yàlla na ne fa Serigne Touba yeggal waaw télé bi daw ci télé yëpp nag waaw nekk ci kaw télé yëpp may sant bu baax nag waa Sumo sant sëñ Cheikh mais Cheikh Sumo sant mbooleem soxna yi mu àndal ndeysaan tabaarakallah ku ne ci maa lay nuyu di la sant ñaanal leen yàlla defal leen tawféex ak ndam sant bu baax Najib mi tax ma xam leen sant la yow Diop Fall jànkatu xasida waaw journaliste yow tabaarakallah di sant waa Bamba Jarna wane gi ñu toog ci njiitul Massamba Cheikh Mbacke ak Baye Cheikh sant mboolem soxna yi ñaanal leen tawféex ak ndam di ñaan yàlla bis bi yéen a koy couvrir ñu ngi leen di xaar te incha allah rabbi dana gën a yaatu wa ma tawfiqi illa billah ali tawakkaltu wa ilay unib barkeb Serigne Saliou jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak seen télévision bi Sumo TV tey ñu ngi woon fii amokat ñëw seet si woon Serigne Khadim Mbacke Kamal ñu waxtaan ak moom waxtaan bu am solo dégg ngeen li mu fi développé tam war a am ci bis boobu la 14 santuk Cheikh Ibrahima Fall lay doon delloo njukkal maam Cheikh Fall moom mi nga xam ne mooy lamp bi yoon bi le 15 ñu ñëw sant Serigne Saliou ak Cheikhul Khadim ak maam Thierno Birahim ndaamal daaru bi nga xam ne mooy maamam mu mel ni fu ne waaye dina fa jóge ñëw ci bis boobu kon mbokk yi yow ko déggandoo bu leen ko kenn nettali fii lay am amokat marché maam Diarra bi rek boo ñëwee rek di nga dégg mu wër àdduna bi këpp ñu ngi leen fay jox rendez-vous la 14 la 15 ak Sumo TV incha allahu rabbi ca kaw ca kanam suñu xaar yi dégg nañ ñaan yi yàlla na ko yàlla defal xam naa ne boo doon dem Europe moom xam naa ne ñun ngay yóbbaale loolu moom amul sax bi laa mën a waaye bëgg nañ nga dogul nag ci télé bi ay ndaw ñoo fa nekk yoo xamante ne ay xale lan ay jigéen ay góor di liggéey waaye tamit rawta tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey bu baax a baax ci télévision bi ñoom ñi ñëpp rangaloo nag amagun jëkkër bëgg naa sëñ mi nga ñaanal leen ñoom ñu am ay borom kër yu baax ñu am benn suñu borom dolli leen ñoo ko déggandoo émission ndajem yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm bu baax waa équipe Sumo TV di gërëm soxna Kiya soxna Roqaya Kina di siyaare bu baax soxna Thiat ak soxna Ngone Cheikh Sumo ak équipe bi ñëpp rek di nuyu ñi nga xam ne ay soppee Sumo TV lan te nekk ci bitim réew nekk ci biir réew mi ñëpp ñi nga xam ñi ngi jàpp ci Sumo TV lu baax ñu yónnee xam nga lu xam te ni jàpp na ni rafet na sax ñu yónnee ni waa équipe Sumo TV ñoom moom lii ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ak beneen émission ndajem yonent bi ak keneen ku ñuy dajeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf ba beneen yoon